نتو بيوات سنوكاو دمني وان سانك دي نتو لا واي دنجي سانت يالا شيخ الحديث دفني كل ما فعله الجليل فذاك فتن هو الجليل رب العزة لك لو مدف nga xam ak nga ñak xam loolu moy li gën ci yow ndax bare na dund yo xamanteni ni gudduna lool te ñak solo lool waye amna yenn dund yo xamanteni ni limu gatt fess na del duuf na sekk dis na gan te suñu mag ju bax yi fi joge bok na ci ñooñ ñu leen koy jaar di leen ko massaw di ñaan sama borom mi dara tawul mu xare ko ci aljana yi gëna kawé amna yobbu ko ci rawda cheikh sam mu yobbu ko ci rawda cheikh ahmadul kabir mbay amin bokk ak yeen kon nakar wi muy mbir mo xamanteni ni dibdu dalé wax dëgg yalla jaxlé won nañu lool waye biñu wëlbeeti ko gis soppay serigne sam rawatina daaira tarhiya ila allah bi buddi son fuk wayef na ba mujj doon ben lolou nak dañ len koy sante di len ko geureum te xamni yalla mi ñu boole mom mo xam lu mu ci djublu ndax sallallahu alayhi wasallam dafa di won al mar'u ma aman ahabba sahabayni mbekte momu ñu amone bis bobu mu ko waxe mo suñu am mbek mu ne toll muy wax yo xamanteni dañ koy wax rek jall waye lu ko gëna am solo amul man xawmako ndax melna ni kon aljana ju asire la ndax bu fekke dañ ni al mar'u ma man ahabba te ñu gis serigne sambay ni mu dundé l'islam ak jihad fi sabilillah bi mu def ci yoonu cheikh ahmadul bamba ak julit ñi nu muy yëngale seen xol ta sallallahu alayhi wasallam ni benn xoot bu jëge ci xolu julit mo gën nangami jinni rakka yi ñu julli kon liggeyam ak añam ëlëk kum ko bokkal soxol dana sedd suñu kilifa gi fi joge nak ku bare won xam xam la ku sawaron la ku daan son ci soppe bay sami la ay batay rek sallallahu alayhi wasallam dafa ni kullun muyassarun lima qulita lahum ñun nak suñu borom daf ñoo natto sawar mom bare la wuñ ko xam xam amuñu ci dara waye buñu wëlbeeti ko gis leen suñu xel dana dal ndax héritage Serigne Sam benn nit rek attanu ko geej la bok kenn ku ci nekk walu wa nga taxaw boko sayto dara lu ci yaa kon ñu fasiyene and ko ak yeen taxaw seen kanam nekk ci seen biir fete leen itam ginnaw liggey la bok gisuma liggey bu ko ëpp solo ci aduna ndax dundal kaddu yalla la dundal tariixa bi gën ci tariixa yi te loolu saf la ci ñun ñëpp du ngeen ma ko bàyyee man kese dañ koy ànd kenn ku ci nekk jàpp la nga man buñ ko defee rek insha allah danañ ci am ndam keroog yowmal xiyaam ci kanamu yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci kanamu cheikh ahmadou bamb ci kanamu serigne sambay liñ ciy doole rek mooy ñu gën a góorgóorlu te xam ni àdduna moom jeex na ba noppi neexul yàggul loolu la Serigne Sam daan wax te liñ fi indi du lenn lu dul jaamu yàlla nañ leen góorgóorlu ci jaamu yàlla leneen luñ fi def bisa ngi ñëw wala waxtoo gi ñëw danañ ko rëcc bu weex xat te bu boobaa dellu ginnaaw du mën a nekkati jaamu yàlla nag dañ ni ñaari xaaj la ibadatu rabbi ak naf'ul marbubi ibadatu rabbi mooy julli yi woor yi sàkk asaka dem màkk ci kikaman daraja ju kawe la yowmal xiyaam waaye naf'ul marbubi nag jariñante ci biir jullit jariñante ci biir mbokk nee nañ ci ka matal yowmal xiyaam bu dekkee dana mel na weeru badar wala jantu njolloo ku ko xool rek danga sëggaat sallallahu alayhi wasallam dafa ni مثل المؤمنين في تواديهم وتراحمهم وتعاطفهم كمثل الجسد إذا استكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بسهر والخمى
julli ji ci bëggante ak jappante ak soppante nek ben ni ngi melna ben jëm jëm nak bu ci ben cër raggé yaram bi yépp koy yépp kon nañ leen gor gorlu ci dimbalante ak yéremante ndax suñu borom kat ci hadithul qudsi dafa wax ni yow sama jamm tawatna sexi wulom mu neko yow rabbul izzati jalla jalaluhu noy tawata ak nan la lay sexi mu neko sa mbokk diw sangam kat tawatna boko setu won fek ma mu wëlbeuti ko neko yow diw sangam soxlana dimbali woma mu neko yow rabbul izzati jalla jalaluhu nan ngay soxla ak nan ngay la lay dimbali mu neko sa mbokk diw sangam soxlana boko dimbali won dimbali ngam baba hadith bi jeex kon suñu borom bokay wut dang koy wut ci njabotam ji al khalqu kulluhum hiyalullah te kika gënal ci ñoom moy ki ëpp njariñ ci julit ci njabotam ci loolu xamna ni lañuy santé waat mbolo mi yépp ci turu sekkër Serigne Sambay di njabot Serigne Sambay ndax wax dëgg yalla dëgg la xeyna limu ñu defal mënu ñu ko fay way def ngeen ci seen kemt lay ka yeen ngi ñuy nemmiku yeen ngi ñuy wërtali yeen ngi ñuy saytu xol suñuy soxla ak suñuy yitté ñen taxaw ci daara jëlé señ maam cheikh tabaxon fele ci louga daaira bu ñuy wax G3SM ma ngi leen di sant di leen gëreem seen taxaway gis na ko ñew nañ fa demb waxtaan nañ waxtaan gudd te liggéey la bop mi ngi suñu kanam bok na ci sax yiñ fi bayyi seen daara ji momit kazalika amna benen daara bo xamanteni daayira bi nek Touba ñom Khadim Mbay ñoo ca nek di yëngut yoy yëpp da fay nek ay naal yo xamanteni mi ngi suñu kanam te yeen lañ ko fasiyene andal kon ñi ngi leen di talal suñu loxo di ñaan yalla mi dara teewul mu aggal suñu yene motali suñu mebet te may ñu fan gudd ak wër bañu dajé waat ay dajé yu daq yi ci circonstances yu gëna neex yi nga xamanteni xol neexul daraje rasulullah sallallahu alaihi wasallam barka cheikhul khadim allahumma salli ala sayyidina muhammad talal loxoy talal len loxoy